ñun dañoo foogoon ni ñoo gën a avancé ci dëkk yi te fekk ñoo fi gën a arrière. Waaw lu tax loolu? Voilà, ok, gis nga mooy comme voilà, gis nga réew mi li tax ñu yegg si fii ba ñu génnee dem bitim réew dañoo dem, ba ñu demee ñuy liggéey di jàng métier, ba ñu liggéeyee jàng métier la ñu am yàqoñu ko ñu di ko dajale ba ñibbi si jotee dañoo ñibbi si seenum réew, ba ñu ñibbisee seenum réew ñii ay mbokk lañ, ñii ay frère lañ, wala kii kenn di la daal di seen kër, seen kër famille ca suuf ñu def fa entreprise bu ndaw. Boo déggee ñu nax Bergamo, Bergamo la ko indi si Bergamo fii daanaka kër yëpp ay kii la woon, ni ma la ko man ay entreprise kër boo dem rek am na entrepreneur ñuy liggéey, xam nga di liggéey yàlla dimbali leen ba tey ñu yegg si fii ñoo yegg si. Mais tandis que bu dee ñun, ñun mooy ñan? Ñun c' les Africains surtout les Sénégalais, parce que ñun foog nañ ne ku ñu gis ñoo la gën a yeewu, te fekk yeewu te xam nga lu lan yeewu te mooy xam la nga war a def nga def ko, xam sa war nga dem nga dem nga def ko. Liggéey bàyyi wax ji réew mi ku fi jëlewul xaalis di nga fi jëlee xam-xam, xam-xam bi mooy lan? Tey jii ñun ñii nekk ci àll bi suñu joxoon réew ma ñu defal ko ci bu weex. Mais li tax wóoluwuñu ñu pour jox ñu ko, est ce que du dañu manque solidarité? Waa solidarité boobu dafa manqué, parce que solidarité gi xam nga lu tax mu manqué, boo amul solidarité avant ngay jóge sa réew boo demee bitim réew mënoo koo am, te boo nee da nga koy jéemawul am aussi la ngay wax du dëgg ci yow. Maanaam partagé wu ak dund union de ak njii day fekk nga tàmm ko fa nga si dañ la koy yar séddu daal. Waaw séddu da nga damay fekk ñu yare la ko dëgg. Alors donc loolu buñ la ko yarewul da ngay am problème, buñ la ko yarewul da ngay am problème. Donc ñun fii am nañu fii partagé wu, am nañu fii ñoo xam ne lii loolu xamuñu ko. Mooy comme ni ñu def tey jii rek, bokk añ bokk reer. Non mais si parce que ñun ci loolu lañ ñu yare, ci loolu la ñu xam. Sénégal actuellement pour ñoom kenn defatul dara lu dul politique. Sénégal politique fonction lañ ko def, te politique du fonction passion la. Un politicien bu amul xam-xam, amoo métier, amoo dara, yow lu dul ay wax kii wax loo xamante lu kenn xamul nga ko yaakaare. Bu dul politique bi nga ŋaññi toog, bu dul yow nga ŋaññu ku ne nga ne def nii lu waay di defar lu baax nga yàq ko jal nga di dem fële pour yow boo jiitu, te boo jiitoo dara doo ko fa def. Xam nga lan mooy wax ji? Nanu bàyyi wax ji te dem liggéey, am réew liggéey moo ko yor. Di ŋaañ ñaata nañ bàyyi ŋaañ bi te dem liggéey. Man na ma leer ay 87 boo ma saane tukki ne man Sénégalais la dañ lay naw, dañ lay naw. C' est parce que boobu dignité Sénégalais incarné nañ ko ci dëkk yëpp. Mais yow ab dëkk xëy suba di werante, di wax lu bon, di ŋaññ, diw nangam, kenn nanguwul a liggéey, ba pare yow mbërëm kër jiite réew ma nga topp lu ne nga yàq ko ko. Mais kër jiite réew bu doon tëdd di nelaw ni yow foo jëm. Est ce que dafa jotul ñun Sénégalais bu nekk def sa bopp président de la République? C' est ça le problème, foofu laa bëgg a jot, parce que le président de la République c'est le père de la nation. Mais ñun ñu ku ci nekk la père nation nga. Dis-toi bien que ne tu es le man fii ma toll nii maa fii le président de la République de Sénégal fii ci Mazano ci koñ bi ma dëkk et je m'incarne. Yow li ma lay wax nii yow mii toog gis nga que lo ña yàgg goo fi mais gis nga sax noonu laay dund. Parce que nit
da ngay am fulla ak fayda fulla ak fayda moy lan nit da ngay rouss sa nday gi la jour wala sa baye bi la jour da nga wara rouss sa talal sa loxo diko laaj parce bo demé ba am 15 ans 15 ans yi mat nga dem ba am 18 ans hein 18 ans nga war nga gisso sa bop da nga jog na xara mom ba jog sa bop dem jangi dara lo xamanteni li euleuk bo may sa ben pack bo ne bay di ma mak di ma lima wala kenen mu balan ko la sax mu ne xara ma créer ki dara bu ku nek defé non bo euleugé ken do ne sa way rew mi doxul bu ku nek doxal rew mi dina dox mais am rew ximam ataye yoru ko ñun liñu wara jëk def moy suñu idée yi ñu nek ñun Sénégal ñu jël ko tek ko feulé ben moy li am rew comme ñu la ko wax liggéey xey waxtu wati waxtu hmm mais doone man damay liggéey 10 heures ngay joggé sa kër pour dem fa ngay liggéey midi et demi nga wacc dem tok sa kër agn ba paré nan ataya wala nga dem ci restaurant ba agn ba paré nan ataya hein 3 heures jot nga dem né da ngay gontu ji bo démé do fa def dara 5 heures nga dem ñibi mais lolu ñaata temps ngay diggé ta buñu waxé nga né réew mi doxul dara doxul am réew lolu duko doxal ñun Europe gi ñu né ni ñoo ngi ci fi ci Europe mais ak ko xamne ki jom ak fulla ak fayda mo la fi indi ngay xey waxtu manam xey waxtu yi moy lan xamne la fi taxaju nga diko def xey liggey xamne liggey mo la fi indi nga liggey bu sa waxtu liggey jote nga dem liggey bu sa waxtu wacc jote nga do wacc bu sa dem sa keur bo dem sa keur la nga war def nga def bo bëgge genn doxon du nga genn doxon ta xam fa ngay yam xam fa ngay tek so tank mais nak lolu day fekk aussi nit ki nga amone kilifa parce que ma je te donne un exemple ñun ci ñun ñi yare da ngay dem ba am ay jabar ak ay dom mais do am dara loy dogal parce que do am dara loy décider dis bala ma décider dara il faut que man damay wax ak sama frère ak sama li ak yeb bañu ñom ñu d'accord ci pour ma dool ko def parce que lool mom moy dunduk manam solidarité lañuy dundu parce que dañu ci ya mais lool ngeen di dundé fi ci Europe te amna duma né pour ñepp ko fay dund duma né